اقرأ من قوله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تأخذوا أسلحتكم إن كنتم مرضى أن تأخذوا أسلحتكم فخذوا الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. tey nag ñi ngi ci bisu laylatul qadri muy bis bu màgg bis boo xamante ni si la alxuraan bi nga xam ni moom la sunu borom wàcc ci ay jaamam moom la wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy mbégte ci ñoom si lañ ko wàcce woon ba tax na tey nag ñu assisté woon benn événement ñu nekk ci événement bi ba léegi muy récital du Coran. récital du Coran bi nag ñu tari alxuraan la concours tari alxuraan la boo xamante ni xale yi danañ ko def ñi nekk si daara yi ñu boole daara yi Njaasaan waaye daara ahlul kunti yi yëpp yi nekk si Sénégal nga xam ni dinañ ñëw assister si ñëw indi seen participation bépp ndaw bu fa nekk bu mën a jàng alxuraan ñëw indi li nga xam ni moom la ko borom daara ja dëxañ ci alxuraan mu mën ñu koo baaxee waaye tamit mu mën koo tare ngir lan ngir suuxat alxuraan waaye ngir suqali tariqa bi nga xam ni tariqa bi li Cheikh Abdou Qadir Jeylaani waxoon mabniyatun alal kitaabi wa sunna tariqa bi ñu ngi ko sosee si téere yàlla bi ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon tey ji buñ egsee ba ci bis bi ñu woo njabootu Cheikh Abdou Qadir Jeylaani njabootu Cheikh Abou Mouhamadul Kunti ngir ñu tari ñu alxuraan kon dañoo delloo buum ca boy ga bis bi nag niñ koy defee nenn la mooy xale yi bu ñu taree ba pare prix bi ñu ngi ko tuddee prix Cheikh Bou Mouhamad Kunta moom lañ ko jagleel ndax dañoo gëm ni Cheikh Bou Mouhamad Kunta mënuñ koo liggéeyal dara lu ëpp alxuraan ndax nitu alxuraan la woon léppam alxuraan la kon tey jii buñ ko tuddee jël njukkal li delloo ko di yëkkati suñu dërëm di ko ci def kon nag loolu dañoo delloo buum ca boy ga itam ndax ñun yaruñu ci lenn lu dul xam-xam waaye yaruñu ci lenn lu dul alxuraan bis bi noonu la tëddee ñuy yëkkati lépp loo xamante ni am nañ ko ci ñu delloo ko ci ndongo yi nga xam ne ñooy tari ngir bégalee leen ko
waaye tam ngir ñaax seen morom yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ahlul kunti yi ci daara tariqatul qadiriya ñu mën see participer ñoom ñëpp waaye ñi ngi envisager tamit aussi di ñaan yàlla mu ñu si may ndam ndax envisager nañ mu doon yi concours boo xamante ni concours international lay doon ndax njabootu kunta dafa yaatu tariqatul qadiriya dafa yaatu kon tey ji loolu mooy sunu objectif te bu neexee yàlla danañ ko atteindre ndaxte alxuraan amul lenn loo xamante ni amul benn mbindeef moo xamante ni dina ci def yitte wala lenn loo xamante ni di nga ko si def ba pare daat koy perte ndax dafa barkeel inna anzalnaahu fii laylatin mubaaraka ñu ngi ko wàcce ci guddi gu barkeel ba pare sunu borom barkeel ko ba pare aaral ko boppam ñu koy tari tey fii si Njaasaan mu tombe guddi gu barkeel sunu borom barkeel muy guddi laylatul qadr ñu ànd ko suñuy naataango yëpp waaye ñu ànd ko groupe bi ñu naan groupe Chamsuddin nga xam ni yàgg nañoo ànd waaye ñu si woo ñëpp képp koo xamante ni bëgg nga bokk ci bis bi ñu ngi lay ubbil suñuy buntu nga ñëw lépp loo ci participer du ñun nga ko defal waaye sunu borom nga ko defal waaye ni nga ko defee sunu borom mooy liggéey bi nga xam ni ñu ngi koy liggéeyal alxuraan waaye jaarale ko si sunu wasila muy Cheikh Abou Mouhamadul Kunti ak njabootam. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen sant di rafetlu taxawaay tey bi di concours alxuraan xale yi daa Njaasaan yi organisé ko ma nekk yaay daara communal di ci woo sama bépp yaay daara ñu jàppale xale yi xam ne fi ñu jëmee Njaasaan ëllëg dina am xar kanam gu rafet ndax Njaasaan képp ku ko xam war koo xam si daara ndax maam Cheikh Bou Kounta mi sañc Njaasaan mi ngi ko sañcee daara kon képp ku ñëw di jàppale daara di taxawal lu mel nii ci Njaasaan ñu ngi ciy am te rafetlu ñu ngi ciy am contentement bu baax di ko rafetlu ndax ñun xamuñu lu dul daara surtout man mii ñi jël def ma yaay daara ma nangu ko lool di doomi daara ci daara laa juddoo ci jaar daara laa yoroon kon tey xale yi tuut tànk tey buñ jëlee di taxawal lu toll nii ci Njaasaan ci seen xel ak seen xalaat ak seen doole dañ leen di ñaanal di leen jàppale may woo képp kuy samay mbokk yaay daara képp kuy doomu Njaasaan ak li ko wër ñu jàppale xale yi tey jii xam ne fi ñu jëmee Njaasaan ëllëg dina am xar kanam bu rafet ci daara wax dëgg yàlla macha allah yéen ñi ko taxawal ñu ngi leen di ñaanal ngeen yàgg koo def ay ati at ba ñu dem ba seeni doom di ko nangu ci seen loxo lii naan lii suñuy waajur ñoo ko doon def dem nañu ba tey jii ñun ñi di seeni doom ñu jël ko nangu ko ci yoon te ñun ñëpp ñu fekke ko képp ku fekke tari alxuraan bii yàlla na nga fekke seeni sët di ko def ba ñoom it ñuy fekke ñu koy def ci barki Seydina Mohamed ci barki daara barki alxuraan. asalaamaaleykum gannaaw wañ sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di santat borom dëkk bi di Cheikh Abi Mouhamad Kounta yàlla na yàlla yokk leeram tey nag di bis bu rëy muy bisu alxuraan ñu jagleel ko góor gu màgg googu noonu góor gu tedd googu noonu di Cheikh Abou Mouhamad Kounta nga xamante ni liggéeyam lépp ci alxuraan la ak sunna turam li muy rëy rëy barke bi li muy rëy rëy ci alxuraan ak sunna mooy cëslaay li kon tey buñ fa organiser grand prix Cheikh Abou Mouhamad Kounta ay xale yoo xamante ni xale yu am jom la yu am fulla la nga xamante ni ay royuwaay lañ yoo xamante ni ña ngay tibbee seen royuwaay ca mag ña nga xamante ni Cheikh Bou Kounta yaroon na leen tabax na leen ngir Sénégal ak àddina mën cee jëriñu ñu jagleel ko prix bi nii kon lu yell lii nag day tax xale yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi ak ñu nekk ci yoon wi ak ñu nekk ci Sénégal gën a góorgóorlu ci seen wàllu alxuraan en plus dina tax parents yi gën a góorgóorlu tamit yóbbu seen doom yi ñu jàng alxuraan ndax jullit bi buñ koy wax alxuraan moo tax ak sunna alxuraan mooy cëslaayu jullit kon journée bii nii journée bu màgg la journée bu am solo la dina tax tamit ñu saytuwaale njàngu xale yi ci wàllu qualité parce que jàng baax na lool waaye aussi tamit qualité dafa am solo lii naan bañ a doon mbaam bu sëf ay téere wala bañ a doon bañ a doon jàngum gumba dina tax jàngalekat yi gën leen a encourager pour ñuy gën a tàggat ndongo yi ci wàllu maxaarijul xuruuf
ak ci wàllu tahfiz gën a encourager daara yi tamit ñuy gën a jàppale xale yi ci wàllu tahfiz ak ci wàllu maxaarijul xuruf kon initiative bi initiative bu mag la dina gënoon am solo bu fekkee partenaires yi ñëw nañ gën cee jàpp su ko defee ñu parce que événement bi sunu événement la ñu gën ko rehausser ci tour gën ko rehausser ci qualité gën ko rehausser ci wàllu ressources humaines jërë ngeen jëf. رمضان ليتك دوم الخير